salaamaaleykum wa rahmatullah, salut les gars, j'espère que vous allez bien. Seen mbokk la Goumba Diaw ñoo ngi leen nuyu baax di leen ziar yéen sama mbokk yéen ñi may yéen ñi may topp ci TikTok bi ak YouTube bi. kon nag yéen ak laajoon moo ngi noonu bindal nañ leen téere boo xam ne si ne danga koy di ko tax a jóg mooy jàng français jaarale ko ci làkk wolof ñu tudde ko français pour les locuteurs wolof maanaam jàng français wala français ngir ñi dégg wolof wala français ngir saa wala képp koo xam ne dégg nga wolof bëgg a jàng français incha allah rabbi man nga jëfandikoo téere bii nii ngeen di gisee noonu moo nga xam si ne mi ngi toll ci 124 pages téeméeri xët ak ñaar fukk ak ñeent bu ko defee comme ni nga ko gisee noonu ci affiche ba bëri na fu mu disponible ci Sénégal yéen ñi nekkee Touba Dakar Koki Louga Mbour ku nekk mën nga cee gis boppam incha allah rabbi njëg li mi ngi toll 5000 francs junni kon loolu yomb na guys donc ku ci bëgg a bokk mën nga jokk benn ci numéro yooyu incha allah dana taxaw ba nga mën ci jot jàng français jaarale ko ci làkk wolof waaw mën na nekk.